salaamaaleykum samay mbokk samay xarit maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu yàlla borom yërmande jërë ngeen jëf ci déglu bi ak topp gi ak may nopp gi mbokk yi saa su nekk muy li nga xamante ni moo ëmb suñuy njàngale dëppoo xalaatal ci sa mucc te ñu koy baamtu di ko baamtu saa su nekk mooy benn yoon rek ngay jaar ci àdduna te sa dund dafa soxal yàlla lool sa mucc tamit daf ko soxal tamit sa wàññeeku ci moom ak xam kàddoom daf ko soxal lool moo tax bëggul nga sànku mbokk yi looloo tax ñu yëgle xibaar bu baax bi ëmb li nga xamante ni moom mooy deewu Yesu Christ ak ndekkitam ca bant ba mbokk yi ndaxte foofu la xol yàlla ubbikaloo foofu la yàlla baalee kon mbokk yi tey dinañu wéy ci njàngale mi nga xamante ni waxoon naa ko bii weesu Yeesu mi nga xamante ni dafa doon gëdd xutbakat yi ak pharisiens yi seen naafeq jotoon nañoo gis pàcc bu njëkk bi tey dinañ gis beneen pàcc ndaxte dafay wax ju xóot dafay wax tamit ju gudd nañu déglu bu baax li nga xamante ni loolu la wax ci téere bu njëkk saar ñaar fukk ak ñett aaya fukk ak juróom yéen xutbakat yi ak pharisiens yi naafeq yi di ngeen torox ndax yéen a ngi wër géej ak suuf ngir sàkku benn taaliba ba noppi ngeen def ko nitu safara ku leen yées ñaari yoon yéen njiit yu gumba yi di ngeen torox yéen a ngi wax ne ku giñee kër yàlla gi ngiñ li duggul waaye ku guñ ci wurusu kër yàlla gi dugg na yéen ñi dof te gumba lan moo gën a màgg wurus wi walla kër yàlla gi tax wurus wi sell da ngeen ne it ku giñ saraxalukaay bi ci kër yàlla gi ngiñ li duggul waaye ku giñ ci sarax si ci kaw dugg na gumba yi lan moo gën a màgg sarax si walla saraxalukaay bi tax sarax si sell ku giñ saraxalukaay bi ngiñ nga ci saraxalukaay bi ak lii ci kawam lépp ku giñ kër yàlla gi giñ nga ci kër yàlla gi ak ki ci dëkk ku giñ ci asamaan giñ nga ci jàllu buur yàlla ak ki ci toog yéen xutbakat yi ak pharisiens yi naafeq yi di ngeen torox ndax yéen a ngi sàkk asaka ci naana ak anet ak kumin te sàggane yi gën a màgg ci yoonu Musaa maanaam njub yërmande ak mbëggeel loolu ngeen war a def waxuma nag ngeen bàyyi la ca des mbokk yi lii la Yeesu wax artu ñi nga xamante ñoom ñooy pharisiens yi mu ne leen yéen naafeq yi di ngeen torox ndaxte yéen a ngi wër géej ak suuf ngir sàkku benn taalibe ba noppi def ko nitu safara pharisiens yi ñu bëggoon a am ay taalibe lañ ñu bëggoon nit ñi di leen teg ay kilifa lañ waaye Yeesu ne yéen a ngi wër fu nekk di rey seen bopp ngir am ay taalibe ba pare ngeen def ko nitu safara lu ko waral ndaxte ñoom duñu dugg ci nguur yàlla te duñ bàyyi nit ñi nga xamante ni ñoom lañ jàppoon seen taalibe ñu dugg ci nguur yàlla moo tax Yeesu ne leen di ngeen torox ba pare wut ay taalibe def ko nitu safara ndaxte mbokk yi ñëpp ñi nga xamante ni gëmuñu wala nanguñu Yeesu Christ maanaam mooy almasi bi yàlla yónni nanguñu xibaar bu baax bi bu ñu dee dinañu tàbbi safara faaw ñu wax ko mu leer bëgguñu ko làq-làqal ak maanaam nëbbu Yeesu ci bopp musu koo làqal nee na képp koo xamante ni gëm nga ma du jaar ci bisu àtte ba waaye képp ku ma gëmut àtte nañ ko pare daan nañ ko te daan bi mooy safara ba faw kon Yeesu doon na xas fi pharisiens yi te musu koo nëbbu mu ne yéen njiitu gumba yi ay gumba la ñu womat seen moroom ay moroom yi gumba tey jii bëri na nit ñu mel lool ci àdduna bi nit ñoo xam nit ñi dañ leen di topp di leen màggal di leen jaamu waaye ay gumba lañ ba pare ñi leen di topp tamit nekk ay gumba yu womat moroom yi gumba tamit dañuy daanu ñoom ñaar rek ci gàmm waaye mbokk mi may déglu yàlla may na la tey jii nga mën a déglu xibaar bu baax bi bul bàyyi rek maanaam ay gumba di la womat ay nit ñoo xamante ni ay maanaam nit lañu ni ki yow maanaam amuñu benn yaakaar ci mucc ci seen pexe bopp wala sukkandikoo ko ci seen jëfi bopp waaye nga nar leen a bàyyi ñu womat sa dund wala nga nar leen a bàyyi yaakaar ci ñoom te bis boo dee da ngay tàbbi safara lenn rek la yàlla jagleel muy xibaar bu baax bi deewu Yeesu Christ mooy gëm ko boo ko gëmee di nga dund boo ko gëmee di nga texe boo ko gëmee ëllëg di nga nekk ci jotaay yàlla ba faw yéen pharisiens yi naafeq yi da ngeen ne ku giñ ci saraxalukaay bi ci kër yàlla gi ngiñ li duggul maanaam saraxalukaay bi ci kër yàlla ku ci giñ ngiñ li duggul waaye ku giñ ci sarax si ci kaw dugg na gumba yi lan moo gën a màgg sarax si wala saraxalukaay bi tax sarax si sell kon saraxalukaay bi moo gën a màgg foofu ka bi tax sarax si sell kon pharisiens yi noonu lañ meloon ñooñu ñooy nit ñi nga xamante ni ci dëgg-dëgg ay gumba lañ ci dëgg-dëgg ay naafeq lañ woon yi nga xamante ni
dañ doon womat nit ñi ci réen mu ne yéen xutbakat yi ak pharisien yi naafeq yi di ngeen torox ndaxte yéen a ngi sàkk asaka ci naana ak anet ak ci kumbi te sàggane yi gën a màgg ci yoonu Musaa dañ doon def lu nekk di sàkk ay sarax dañ doon def lu nekk di sàkk ay sarax ci naana ak yeneen mbir ngir wane ne ñoom dañuy def ay sarax ngir wane ne ñoom ñu sell lañ waaye sàggane nañ njub gii nga xamante yoon moom la yoonu Musaa tëral mooy yërmande ak ngëm amuñu woon benn yërmande te gëmuñu woon li nga xamante ni moom la yoonu Musaa waxoon jëmale ko ci Yeesu lu ngeen war a def waxuma nag ngeen bàyyi la ca des waaye dañoo sàggane yi nga xamante ni moo gën a am solo ci yoonu Musaa mooy yërmande ak ngëm gi nga xamante ni moom la yàlla di natt moom la yàlla di seet ci xol te yërmande ji nga xamante ni moom la yàlla bëgg suñu diggante ak suñu morom waaye rek du rendi sarax waaye rek du damay saraxe waaye rek du damay def lii ki ngistal waaye li yàlla gën a am bëgg sa diggante ak sa morom mooy nga am yërmande yi yàlla gën a bëgg te mooy nga gëm xibaar bu baax bi gëm lépp li nga xamante ni moom lañ doon wax ci dundu Yesu Christ waaye ñoom dañoo bàyyi li am solo dañoo bàyyi li nga xamante ni moom la yàlla jàppee niki loo xamante ni lu jub la lu dëggu la lu wóor la fa sa kanamam waaye dañ doon jëfe li nga xam ci yëfi ni rek lañ ak ngistal ak wanewu mbokk mi yow may déglu yàlla bëggul nga jëfee noonu ci ngistal ak wanewu waaye yàlla dafa bëgg nga sàmm kàddoom bii nga xamante moom mooy xibaaru baax bi te gëm mucc gi mu la may gëm almasi bi gëm benn saraxalekat bi gëm li nga xamante ni moom la def ci bant ba ngir yow te noonu di nga mucc te noonu di nga mën a am yërmande ngir bëgg sa morom di nga am yërmande ci sa morom mépp moo xamante ni mi ngi dund di nga mën a xam bu wér ne yéen ñaar yéen yam fa kanam yàlla amul xàjj amul seen te gënu la kon mbokk yi fii laay yem jërë ngeen jëf ci bisu tay bi di leen jox dig daje te di ñaan yàlla mu ubbi seen xel muuri seen bët ba ngeen mën a gis dëgg gi ak mucc gi nga xamante ni moom la leen bëgg a jagleel ci noonu di ngeen jóg diiru seen dund ci kaw suuf di ko sant di ko gërëm yàlla bëgg ñu mel ni pharisien yi nga xam ne ay gumba lañu ay gumba yu nga xamante ni dañuy dox rek di làmbat waaye dafa bëgg ñu xam ku wér xam kàddoom te di ko màggal te am féex ak gore ci suñu xol boo nga xamante ni danañ man di ko màggal suba ak ngoon te di ko sant ci lépp li nga xamante moom la def jërë ngeen jëf ba beneen yoon mbokk yi ne leen yàlla barkeel